xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Moustapha Diakhaté di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di oote ngir ay nit daal di faat ay nit ci réewu Sénégal ndax daal di nay sàkku ci askanu réewu Sénégal ngir ñu daal di faat 130 députés yu daal di nekk biir assemblée nationale bu ñooñee bëgg a daganalee candidature Ousmane Sonko ci élection présidentielle 2029 yi nama amalaat ci réewu Sénégal si li ni mel kii di Moustapha Diakhaté ne kii di Ousmane Sonko candidature am rabaatare bi nga xam ne moom la dugaloon jëmale ko ci coow li nga xam ne moom moo jaaroon ci diggante moom ak Mame Mbaye Niang biir Cour suprême ne ginnaaw bañ daxee rabat daray boobee daal di dëggal daan yi ñu jëloon daal di koy teg ci ndoddam ne si lañ daal di éliminer waale candidature am ne kii di Ousmane Sonko mënatut a nekk candidat ci élection présidentielle 2029 yu ñu nama amal ci réewu Sénégal. nee nag état bu bees bi dañoo nama daal di jaar biir assemblée nationale ngir daganalal candidature kii di Ousmane Sonko. ginnaaw ba ko yoonu réewu Sénégal dàqee nee nag li ni mel askanu réewu Sénégal waruñ koo daal di seetaan ndax ne bés bi nga xam ne moom la waa assemblée nationale daal di ootee ngir daganal candidature premier ministre bii di Ousmane Sonko ne bés boobee ne askanu réewu Sénégal daal di wàcc ci tëli bi jublu biir assemblée nationale daal di jàpp 130 députés yu daal di féetewoo ci parti bi di Pastef ñëpp ñu daal di leen di rey waru ñoo génn biir assemblée nationale ci bis boobee ndax ne foofu lañ leen war a gasalee akub bàmmeel ñu gas leen daal di leen fay suul. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.